Assalamualaikum mbokk internet yi Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude kaa yëpp lay jël dafa leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex kaw teef mu nañ ko mën a waxee. En tout cas bu fekkee ni maanaam lu ñu wax dëgg la kaw teef bu mag la. Xam ngeen ni kii di No moom jàggu dara la divorce ak kii di Mia te lu ko indi woon mooy Mia dafa génne kii No da ko doon dóor da ko doon saaga da ko doon toroxal da ko doon def lu metti si biir kër gi ñu bëri commencé dal si kaw kii di No alors ñuy séparé wu marié waat séparé waat marié waat ba 3 fois ñaar di tas définitivement yàggul dara ñaan ñu ay yeneen rumeur yi génn No takk na jabar takkul jabar démb ñu bëri nañu confirmé ne kii No takk na jabar ba benn vidéo mu ànd seeg benn xale bu jigéen ñu daal di jël benn kër daal di koy taf si kanam gi. Alors ñëpp yaakaar ni comment dire wax félicitation ñu naan dafa jël vengeance si kii di Mia alors que même pas 24 heures après la benn xale bu jigéen bu génnee moom moo nekk jabaru kii di No en tout cas bu ngeen demee si compte Instagram mooy image bii mooy di wan si compte Instagram bii di Tito Dakar ñoo ngi fay def benn ano bi nag xale bu jigéen bii moo ko def moom nee na moom mooy Zeyna jabaru No bu nekk fële sa États-Unis mais li ma si gën a jaaxal mooy mais dafa mel ni l'histoire se répète gisoo si commentaire mu naan mais dafa abusé si loolu ak samay sentiment xas na ma jooloo na ma humilié na ma loolu doy ko mais suñu moment intime yoo xam ni bañ nekkee marié man ak moom yu doon def maanaam seq yi doon seq ñoom ñaar da ko vidéo te nee na xale bu jigéen bi bu ko ñaanee divorce da koy publier. Oh my God, est-ce que c'est vrai ça? Non, en tout cas ku nekk am nga droit gëm wala nga ñàkk gëm mais man moom dama si raxas ba mu set. Bah c'est trop facile quoi, c'est trop facile en tout cas jusqu'à preuve du contraire gëmaguma ni lii mën na nekk jusqu'à preuve du contraire mais doyul dara moom explique na xale bu jigéen bii bi ngeen gisee maanaam image bi ñu leen tegal moom nee na moo ngi tudd Zeyna jabaru No nekk fële si États-Unis après rumeur yi si moo tax ñemewu ma ko woon après ma def samay recherche si moom doyuma après laa ko laaj ay preuve mu jox ma ay preuve après tout il mérite une deuxième chance. En tout cas moom daal expliqué na comme ni ñu koy liree waaye daal lu si gën a am solo mooy fu mu toll nii da moom dañu kii No takk suuf la ko takkoon waaye fu mu toll nii da ko bëggoon mu fësal No ne moo lànk naka may tuuti après dina ko fësal mais jusqu'à aujourd'hui mu nangu ko woon fësal fu mu toll nii nag moom nee na soxlatul dara sax loolu divorce total. En tout cas texte baa ngi noonu lii leen comprendre leen waaye man lu ma si jaaxal na nga mën a nekk États-Unis yàgg fa lool di waxoo fii en plus comme ni koy waxee dañuy am habitude ñoo xam ne bu ñu nekkee États-Unis bu ñu wax naan no yes ok mais yooyu daal amul dara si kii en tout cas bind bi moom wolof na trop je sais pas est-ce que moom moo ko doon bind réellement ou pas mais en tout cas daal tey leen si bu baax a baax daru xel dara xal bu jigéen ñëw publier def benn anonyme la jaw No en tout cas lii di Tito Dakar moom peut-être ne dina génne ay preuve ay audio nañ xaar audio yooyu la xool kii di jàpp kii ne mooy jàpp No lan la siy wax jusqu'à preuve du contraire ñun dem fexe tout ba indiwaat leen lépp lu leer mais en tout cas No lu leer ba leer mooy nee nañ marié wu na comme dem ni ko gisee woon ci yenn site yi donc ñoom daal nee nañ marié wu na te depuis ça fait 1 mois depuis weeru koor bi No mi yaa gisee film No mi yaa gisee Zeyna nouvel épisode sur Wassare célébrités chers internautes di Wassare célébrités leen loo indi leen tey seen biir rubrique sur le plat comme d'habitude kaa yëpp lay jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex rendez-vous demain inchallah n'oubliez pas de vous abonner sur Wassare célébrités ciao.